يا خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رق هجايا لدقائق العلوم وللقوامد وصيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحن أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثليا يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو أرى ما يبصر. barkeb borom Touba barkeb Cheikh Ibra Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di leen nuyu nuyoob lislaam nuyoo bi waa aljana di nuyonto te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dogal ngànt kilifa yi mbokki taalibe yi ci kàddu gi jib di jëm kaw te yellut xëy na ndigalay tax ñu sañ ko ak laabirante ci diggante ay mbokki taalibe. xam naa nuyoo beeg ziar bi buñ ci tuddee Serigne Saliou ak Serigne Bamba teg ko ci seen loxo rek dana matale kilifa yi fi nekk yépp. dal di njëkkanteeg waxtu wi dal di tàbbi ci waxtaan wi nga xamee ne moo tax jotaay bee jóg. day mel ne sëñ Saliou moo ngi ma doon wax Sëriñ Touba ak xam-xam ndax day mel ne ci bisu xaside bi tàmbale woon nañ ci as lëf waaye xëy na xataay bu waxtu waa tax lanu ca bëggoon a leeral taxutoon mu demee noona moo tax xëy na ñu tànnaatoon ko. Sëriñ Touba ak xam-xam nag boo koy waxtaane dana baax mu tënku ci ay point ndax dañuy wax at taarifu yakunu jaamian wa maanian. booy xamle mel ni biir danga koy xamle goo xam ne lépp lu aju ca loola da cay dugg waaye lépp lu ca bokkut du ca dugg te it day mel ne anaas yi ngay tudd dana aajowoo bu ci nekk nga leeral mooy lan. kon ñu fas yéene koo tëral ci leeral xam-xam mooy lan, ban wàccuwaay la am ci lislaam, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yi fan lañu ko tegoon ak nu ñu ko sonnee woo woon ba jamonoy sëriñ bi ñëw. sëriñ bi it moom dafa waxal boppam ne nabbahtukum maan ala kaddin bada lii xabla an araaridan mu abada. moom it ñu def as tënk ci leeral jaar-jaar yi mu jaar moom ci zahir ba am xam-xam ndax moom boroomam a ko jàngal nee na allamani llaahu al-alim mimma yashaa'u min ulum wa zabaqit li bil kulum munsarifan bi safadi. nee na yàllaa ma jàngal waaye nag jànguk zahir ji fi mu jaar ci njàng bu ko defee nag ñëw ci ngëneeli xam-xam wala ni ci sëriñ bi soññee ak ni mu dàqee réer daal def ab tënk it ci daara yi nga xamee ne yoonu murit sos na ko bo jamono yi sëriñ bi ba tey ak it téere yi nga xamee ne sëriñ bi bind na leen ci wàllu xam-xam ak ca fànn ya mu ko bind. xam-xam boo ko doon taarif boo ko doon jox définition da ngay wax ne tur la woo xam ne dañ koy tuddee mbooleem lu am njariñ loo xam ne ci wax la wala pratique bu ñuy bind nga xam ne day amal doomu aadama njariñ, moo xam doomu aadama ba daf ko amal njariñ ci wàllu nu muy dundee ci àdduna, moo xam daf ko amal njariñ ci nu muy doxalee aw doxalinam ci àdduna, moo xam daf ko amal njariñ ci nan lay def ba liy jagalug dundam muy li ñuy tuddee économie mu jagal ci ak dundam, wala ci fànn gu mënti doon gu aju ci dunduk doomu aadama nga xam ne daf ko cay jariñ.
loolu genn fànn la wala mu jëm ci geneen fànn mooy lu koy amal njëriñ ca àllaaxira te loolu moom la ñuy tuddee al ulum ad diiniya mooy xam-xam yi aju ci wàllum diine. kon daal xam-xam mooy lépp loo xam ne bu ñu ko waxee rek lu amal njariñ doomi aadama bi la di ko jariñ ci àdduna wala mu koy jariñ ci àllaaxira ñu di ko toxalante benn di ko bind wala ñu koy toxalante ci ay riwaayaat safawiya comme wàllum askan nga xam ne ñi koy mokkal ci Sénégal ñu gën leen a xamee ci ay géwél nga xam ne dañ koy xam di ko mokkal di ko sa seeni sët ñu koy mokkal nga xam ne diw sant woo ko tuddal mën na laa wax ne la diwoy maamam moo ngi bokk ci néeg sàngam néegub géej la bokk wala wa géej la wala zawul xaaj la wala beneen xeet ci la bokk loolu it kenn mëne fu ko génne ci xam-xam. kon gannaaw bi nga xamee ne suñu borom sàkk na doomu aadama wàccee ko ci kaw suuf daal di waxoon ne wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin. kon suñu borom ba mu sàkkee doomu aadama ca sàkk gu njëkk ga rek la turub xam-xam njëkkoon a fés mu lënkale ko ak doomu aadama summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin. laaj malaaka yi ay tur malaaka yi xamuñ ko suñu borom wa allama aadama al asmaa kullaha nga xam ne ci baatub xam boobu suñu borom utilisé moom la ñuy jëfandikoo ba tey bu suñu borom ne wa arrafa aadama al asmaa kullaha wala wa anbaa aadama al asmaa kullaha wala wa awha ila aadama al asmaa kullaha ba boobaa danañ xam ne maanaam wax yu la ñuy mooy gën a nekk li nga xam ne ci la base xam-xam doomu aadama di basé wu wala mu tuddoon beneen baat ilham wala lu mu demee bu boobaa xam-xamu doomu aadama foofa rek lay mën a basé wu waaye suñu borom dafa wàccee niveau bi ba tolloog fi nga xamee ne ki gën a yées ci nit ñi faw bu ca basé woo mën a am xam-xam moo tax tubaab bi mën a am xam-xamam indien bi mën a am xam-xamam ndax yonent bi ba muy joxe misaalu xam-xam ak sàkku ji ko sax dafa wax ne utlubul ilma walaw bi siineen mën ngeen a sàkku ji xam-xam na leen jaral ngeen dem ba siin te xam nañ ne siin duñ fi bàyyi Seydina Mohamed di dem siin xanaa duñ fa jàng ji julleeg woor te Seydina Mohamed a ngi Màkka kon xam na ne am na beneen xam-xam bu ñuy jàng ji loola nag waa àllamaa ko indi ndax ci baatub al ilmu la summa aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqin kon foofa keroog suñu borom xamal na ne doomi aadama moo gën a jag moo gën a yell ci am xam-xam bu zahir ak bu baatin que malaaka yi ndax malaaka yi suñu borom dénk nañ leen ay xam-xam yoo xam ne xam nañu ko ñoom mën cee jàngal suñu borom jox Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ñu koy déggee ci kaseti sëñ Saam yi muy wax ne bu ci toogoon ak Jibril di ko jàngal juróom-ñaar fukki junni at Seydina Jibril xelam dana dem ba sonn te Seydina Muhammad lim ci xam day mel ne ab toqum ndox bu ñu jëlee ci géej loolu nag xam-xam noonu la wéyee ba ni nga xamee ne yàlla wàccee aadama ci kaw suuf xam-xam sax fi mu ne bu fekkee ne ci ñiy jàng dong day mel ne ni ñu ko histoire nettalee day mel ne ñi njëkk a andi xam-xam wala ñi ko am xam-xam du ñu ay jullit ndax day mel ne gereg yi lañ lay njëkk a indil tegal la waaye fekk am na booba ñu leen jiitu ndax ay yonent la yàlla wàccee te xam-xamu doomu aadama yi daa mel ne li boroom xam-xam yi wax mooy mu ngi jógee ci xam-xamub anbiyaaw yi xam-xamu anbiyaaw yi moo ngi jógee ci xam-xamub al ulama al amilin xam-xamu amatu naas yi muy nit ñëpp moo ngi jógee ci xam-xamu ulama al amilin mooy ñi xam te di ko jëfee ñi xam te di ko jëfee seen xam-xam moo ngi jógee ci al anbiyaaw loolu tax yonent bi ne al ulama warasatul anbiyaa yi ndax seen xam-xam ñoom ñoo koy gàddu xam-xamu doomu aadama yooyu nga xam ne ci xam-xamu yenent yi lay jógee xam-xamu yenent yooyu mu ngi jógee ci xam-xamu malaaka yi xam-xamu malaaka yi ci lawxul mahfuz lay jógee lawxul mahfuz lu fa nekk suñu borom moo ko fa def kon xam-xam yi day mel na day def direct ba ca yàlla ndéem nag doomu aadama yi yenent yi ñoo leen koy transmettre kon day mel ne mënuñoo wax ne waa gerek yi ñoo njëkk a dox ci xam-xam kon ñi njëkk a am xam-xam kon mooy yenent yi ak ña toppoon ci seen gannaaw kon loola noonu la doon wéyee xam-xam mësu fee jug ci fànn ga mu ajo waaye teewul nag jamono ju nekk ak na ko ñooñee di dundee ak niveau ba tolloog seen ab dundin ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ñëw waaye ba mu ñëwee fekk aw nitam xam-xam amoon na am na lu ñuy wax ilmul falak am na ñu ko xamoon ilmul xaafiya am na ñu ko xamoon muy topp aw jeexit nga xam ne sa gëléem bu la réeree am na koo xam ne li mu xamoon mooy dalay toppal tànki gëléem yi di la toppal tànki gëléem yi di la toppal tànki gëléem yi ba wax la ne la gëléem gi jaar na fi il y a nangam ci ay heure wala ci ay waxtu wala ci ay bis nga xam ne du am matière boo xam ne daf koy jëfandikoo ngir mën la ko wax wala matériel boo xam ne daf koy jëfandikoo waaye xam-xamu doomu aadama akom xel ca la daan tënku
Seydina Muhammad keroog bi mu gàddaayee ñu ko doon topp bi ñu xoolee jeexiti tànk yi dañ ne leen tànk bii de nangami waxtu jàll na bi mu fi jaaree te boobu yoruñ benn matériel boo xam ne moom lañ mën a xamee loolu. kon loola xam-xam amoon na fa xam-xam wàllu askan it amoon nañu ko ak yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne amoon na laata yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw mu ñëw fekk fi xam-xam yooyu di ko saxal ndax Seydina Abu Bakr nee nañ kenn gënu ko woon a xam-xam boobu muy xam-xamu firi gént Seydina Abu Bakr laata lislaam ko xamoon la ndax lislaam dàqut xam-xam boobu dafa am ci xeetu xam-xam yoo xam ne bu lislaam ñëwee daf koo dàq waaye am xeetu xam-xam yoo xam ne bi mu ñëwee daf koo gën a saxal loolu nag noonu la doon wéyee saxaaba yi bi yonent bi ñëwee indi xeetu xam-xam bu yees peq boo xam ne arab yi li ñu gënoon a xam ci wax ju kawe ba àgg ci maanaam mooy li ñuy wax ash-shi'ru muy wëy nga xam ne wax ji gën a mën a kawe ba àgg ci seen wëy yooyu nga xam ne dañ ko daan taxawalal ay marché muy suuq Okaz ak suuq Zilmajanna di fa taxaw di gaar seen wëy yooyu loola moom la ñu xamoon ci lu gën a kawe ci waxi doomu aadama ju gën a matale ju gën a àgg ci xam-xam waaye bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee wax alxuraan ñu dégg ne alxuraan maanaa yi muy wax mosuñu koo dégg ni muy tarkibee mosuñu koo dégg te Seydina Muhammad jàngu fi lu ñu jàngut déet li fi nekk sax mooy Seydina Muhammad mënta bind mënta jàng te ñoom dañuy bind di jàng muy wax lu xamut ñu daal ne innamaa yuallimuhu basharun lisaanu suñu borom tontu leen ne leen lisaanu lazi yulhiduuna ilayhi ajamiyun wa haza lisaanun arabiyun kii daal daa mel na doomi aadamaa koy xamal li muy wax ndax li muy wax yu xamalu ko suñu borom ne leen ki ngeen naan moo ko jàngal dub arab te moom li muy wax làkku arab bu set wécc la li ngeen di làkk lay làkk kon loola suñu borom mooy dafa jëlee xam-xam li ñuy wax ilmu laduni wala xam-xam boo xam ne fa suñu borom lay jógee daal di koy yenkewal Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy alquran ak hadisul qudsi ak lu mu doon loo xam ne Yonent bi daana ko wax ci xeetu balaaxa muy waxin woo xam ne arab yi xamuñu ko woon ci ak li ñuy ànd ak xam-xam ak li ñu avancé ci wàllu xam-xam gannaaw loolu saxaaba yi tamit xër lool ci jàng yéen ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax saxaaba yi dañuy wax ne ñun dey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ daan def bu wàccee ab alquran benn aaya bu wàccee buñ demee li ñuy def suñu yitte mooy fexe jëfee aaya bi ba balaa ñoo dellusiwaat ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ku ci nekk fexe ba aaya bi nga mën koo pratiquer à 100% doog a mën a ñëwaat doog a jëlaat beneen aaya kon defoon nañu yitte ci xam waaye defoon nañu yitte ci mën a jëfe Seydina Omar ibn al-Khattab dem ba wax ne kuntu jaaran li min al ansaari natanaawabu nuzul inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa iza nazala ataani bi xabari zalika al yawm wa iza nazaltu faaltu misla zalika Seydina Omar ne man de amoon naa sama benn dëkkandoo boo xam ne ci waa ansaar yi la bokk dañ daan def mooy mënuñoo bàyyi suñu liggéey di ñëw di dëkk ci Yonent bi di jàng ndax dañoo yorum njaboot war leen a financé war leen a dundal kon mënuñoo ñëw toog ci kepparu Yonent bi rek duñ dundal suñu njaboot waaye liñ doon def mooy dama am sama dëkkandoo boo xam ne ci ansaar yi la bokk bu ñëwee dañoo waxtaan ba juboo benn bis day xëy ñëw ci Yonent bi déglu lu Yonent bi di wax man bis booba damay dem xëy ji bu subaa moom mu toog ma toog fi Yonent bi moom mu dem xëy ji nga xam ne damay xëy benn bis moom mu xëy benn bis waaye bu xëyee bu ñu wàccee day ñëw sama kër ma ne ko tey de Yonent bi nee na nangam ak nangam ak nangam aaya sàngam moo wàcc hadis sàngam la Yonent bi wax mu daal di jël daal di dem këram man it bu ma xëyee daal di xëy bu ma wàccee dem këram mu ne ma tey de bi nga xëy jee Yonent bi aaya sàngam moo wàcc hadis bi la wax atte sàngam la joxe ma daal di mokkal ndax saxaaba yi kon Seydina Omar ibnul Xataab ak li muy kawe xam-xam tolloon na ko foofu muy am koo xam ne day awantoog moom boo xëyee tey du ma xëy ma dem ci Yonent bi boo demee ci Yonent bi suba ma daal di xëy boo wàccee andil ma la Yonent bi wax ba ma wàccee andil la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax noonu la wéyee ba am ñu siiw a siiw ci saxaaba yi ku mel ne Anas ibnu Malik li mu nekk li ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na lool te Anas ibnu Malik fukki at bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee ci gàddaay ci Madina at moomu la ko waajuram Ummu Salim bintu Milhan yëkkati ko jox ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nit ñi de ku nekk ñoo ngi yëkkati ay addiya di la jox man nag awma addiya ju ma la jox waaye li ma am mooy sama doom ji fukki at la am na lay liggéeyal Anas nee na liggéeyal naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki at yoo xam ne mosumaa wax ne ma lu tax nga def nangam lu tax defoo nangam mosumaa gëdd mosumaa saaga mosumaa wax ju yëkkati sama xol lu sedd sa xol dong la may wax te maa dëkkoon ak moom loolu di tegtale jikko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye di tegtale yaru Anas ibnu Malik moo njëkk a tudd xaadimu rasuli alayhi salaatu wasalaam gii ñu tuddee Sëñ Touba kon Anas moomu bokkoon ci borom xam-xam yi Abu Hurayrata tamit borom xam-xam la woon ni ñu ko waxee te li siiw mooy dundut ak Yonent bi lu mat ñetti at te nett li na ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mat 5274 ci ay hadis te dundut ak Yonent bi ñetti at waaye leeru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci dugg ku ñu wax Abdullah ibnu Abbas tamit bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di fi jógee nee nañu li gën a siiw mooy fukki at ak ñaar ba fukki at ba juróom-ñeenti at weesuwu ko ay atam waaye teewut bàyyi na fi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi bàyyi na ko fi mu amee xam-xam boo xam ne
kenn xamut nu mu toll ndax yonent bi daf koo ñaanal waaye ànd ak loolu yëpp daf doon wër ci saxaaba yi di jàng xam-xam ndax kum dégg ñu ne la fekke woon na jamono yonent bi danaan fu mu dëkk ndax saxaaba yi bi fi yonent bi jógee ñenn ñi dañoo delluwaat seen i dëkk ñenn ñi tukki ñenn ñi génn Màkka ndax fitan yi nga xam ne amoon na fi ay xeex ci biir julli ñi ak yeneen ak yeneen ñenn ñi mënuñoo toog di neutre di bañ a bokk ci benn parti te mënuñoo toog tamit di seetaan xeex bi jullit ñi di rayante ci seen biir ñu génn Màkka ak Madina wuti yeneen i dëkk Abdullah ibn Abbas moomu takk aw fasam saxaabi yooyu mu leen di dabbi ku ci nekk réew moo nekk mu dem fekk la fa ngir nga xamal ko li nga jàngoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moom am na ñaanu yonent bi ndax yonent bi dafa am bis mu taxaw ak moom ñuy julli nee na yonent bi avancé ma féete ko gannaaw mu bëmax ma pour ma tolloog moom nee na ma féetewaat ko gannaaw mu ne ma lu tax mënoo ñëw tolloog man nee na ma ne ko yaay yonent bi yàlla bi tolloo ak man ci maqaama ba may tolloog yow ci taxawaay nee na yonent bi dóor boppam daal dina yow yàlla dóor ab dënnam ne ko allahumma faqihu fi diin wa allimhu tawil yow yonent bi ni mu amee ay teggeen ak ni mu amee ak taalibe ba xam maqaamam xam sama maqaama te jox ma sama wàccuwaay déggloo ko diine te xamal ko taawil moo tax Abdullah ibn Abbas li mu mën a wax ci alxuraan mën ko wax ci taawilu hadis fi mu ne kenn mënu ko ci waaye ànd ak loolu yëpp daf doon wër saxaaba yi di jàng nee na bu ñëwee ci kërub saxaabi yi day yenn saa yi mu ñëw waxtu bëccëg ñu ne ko saxaabi bi ngay seet mu ngi dallu mu ngi nelaw nee na lu may def mooy damay simmi sama mbubb laxasaayoo ko toog ci sedd bi wala ma toog ci tàngaay wi di ko xaar ba mu yeewu ndax du ma ko sañ a yee ndax saxaaba bi yonent bi la benn ñaareel ba mooy damay sakku si xam-xam faw ma toog bàyyi ba mu jàppandi ma doo ko jàppandi nee na saxaabi boobu bu génnee danaan ko yow mbokkum yonent bi nga ab sérif nga boo ma woowoon ma fekk si la xamal la li nga bëgg a xam nga jógee Màkka ba fii benn ñaareel ba nga ñëw toog ci sama buntu kër naaj wi nekk ci sa kaw wala poussière bi dina ëpp lii lay ëpp na bu ko defee danaan la al ilmu yu'ta wala yaati yow yaa yore xam-xam man maay sàkku xam-xam te xam-xam du dox ak tànk di fekk kenn ki bëgg xam-xam mooy dem fekk ji xam-xam ak saxaabi bu ñuy wax Abdullah ibnu Amar doonoon doomi Seydina Amar ibnu Xattaab doonoon it koo xam ne ku dëddu àdduna la waaye ku déggoon hadis la waaye ku déggoon alxuraan la moom Abdullah ibnu Amar moom te baayam moo doonoon xalifatul muslimina waaye ànd ak loolu yëpp ku ko gënoon a dëddu àdduna am na ñuy dem sax bay wax ne zuhdu Amar ibnu Xattaab tollut ci wee zuhdu Abdullah ibnu Amar daal ne li ko waral mooy Amar ibn al-Khattab dañ koo jox wilaaya gi mu jiite jullit ñi ba ñu xam dëddoom waaye Abdullah ibn Amar kenn jox ko wilaaya gi bay xam nu mu dëddoo waaye bu ñu ko joxoon wilaaya gi ñëpp danañ xam ne moo gën a dëddu baayam ndax da ko ëpp xam-xam ëpp ko lu mu jàng kon ñooñu ay am si la lañ ci saxaaba yi ñoo xam ne daanañu yittewoo xam-xam loolu nag noonu la wéyee ba ci nga xam ne mooy asr umawi ñëw xam-xam mel na yenn saa yi lu xaw a deltu gannaaw ndax saxaaba yi daf ci amoon ñoo xam ne mooy problème yooyu fi amoon taxoon na daanaka jàng ak jàngale taxutoon mu demee noonu waaye asrul abbasi nag bi mu amee nag Maamun ak Haruna Rashid ak ñu demee noonu ci la ñu taxawalee baytul hikma di commencé téere grec yi ñu koy traduire en arabe di ko yóbbu ci làkku arabe di commencé jàng falsafatul yunaan muy philosophie grec yi di ko jàng di ko gëstu commencé ba loolu indi sax ay problème ci julli ñi ndax dañoo commencé gëm-gëm yi grec yi ñu koy commencé dugal loolu yàggul dara ñu dem ba am ñenn ñi commencé wax ne alxuraan mbindeef la comme ñun dem ba ñu jàpp ci ay boromi xam-xam yu bari di leen ci dóor di leen ci tëj loolu li ko indi mooy téere yi ñu traduiraatoon jëlee ko ci français ak anglais ak inde daal di koy yóbbu ci làkku arab xam-xam nag daal di tasaaroo ci biir jullit ñi léegi loolu nag moo tax kon ci la mën nañu wax ne moo tax xam-xam nag tasaaroo ba yu baree bari ci yeneen fànn yu bees nag daal di judd ndax jullit ñi laataa loolu am na xeetu xam-xam yoo xam ne xamuñu ko woon am xam-xam yoo xam ne ci biir jullit ñi la judduwaat muy ilmul kalaam ak yu nu demee nga xam ne judduwutoon waaye ci biir jullit ñi gannaaw bi ñu jàngee xam-xamu gere gi ci la xam-xam yooyu daal di judd waaye lu mel ne xam-xamu tafsir ak xam-xamu hadis ak yu nu demee amoon na jamono yenent bi naam waaye nag ni ñu ko tàqalee def ko muy ab xam-xam comme xam-xamu naxw wala xam-xamu sarfu loolu amutoon ci jamono yenent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yenent bi mu nekkee Makka ak bi mu nekkee Madina daf daan wax naan laa taktubu anni shay'an ghayra alqur'ani wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhuhu wa haddisu anni wala haraja bu kenn bind dara loo xam ne maa ko wax lu dul alxuraan bu ma kenn bindal dara lu dul alxuraan daal di wax ne ku ma bindaloon dara lu dul alxuraan na ko dem far mën ngeen a toog nag nettali ne yenent bi nee na nangam amul problème waaye bu kenn bind dara loola li ko waraloon alxuraan da doon wàcc te matagutoon yenent bi di bañ alxuraan wàcc ñu bind hadis mu jaxasoog alxuraan ñu jël hadis jàpp dugal ko ci alxuraan jàpp na ci alxuraan la te bokku ci te loolu foog naa am na lu demee noonu problème boobu mës na am ci Makka ndax suuratu wan najmi bi mu wàccee yenent bi allamahu shadidul quwa zummiratan fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaaba qawsayn aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kasaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazratan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa iz yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghala wa sarwa ma taha
bi mu wax naan afaraytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra seytaane daal di taxaw ci ginnaawam daal di yuuxu ca kaw daal di wax ne tilkal xaraaniqul ala wa inna shafaatuhunna la turtaja waa Makka daal di ne ah yenent bi tudd na suñu yàlla yi te fekk yenent bi waxu ko waaye malaaka maanaam seytaane moo ko wax ñu bari daal di ne yenent bi moom la seytaane jax-jaxal am boroom xam-xam yu ne loolu ëpp naa wax ndax yenent bi seytaane du ko jax-jaxal a'uuzu billahi mina sheytaani rajim gi ko suñu borom wax ba mu ko waxloo moom yenent bi mu wax ko ci la seytaane muuram jeex ci yenent bi ak sahaaba yenent bi ak bépp jullit boo xam ne yaa ngi tudd yàlla te yenent bi yàlla daa dëkk ci xolam fu mu toll moo ngi génn ko boromam kon seytaane mënta jax-jaxal yenent bi ñenn ñi daal ne kàddu seytaane moo jug bañ jàpp ne yenent bee ko wax waaye seytaane ko wax ndéem loolu amoon na nag ba yéefar yi dugal ci alxuraan loolu naan tilkal xaraaniqul ala wa inna shafaatuhunna la turtaja muy yàlla yi yéefar yi mënees naa safaa ci ñoom mënees na leen a yaakaar mënees naa ñaan sa aajo ci ñoom dana faju loola indi problème nag ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ne bu kenn bind dara loo xam ne dama koy wax lu dul alxuraan ku ma bindaloon dara lu dul alxuraan na ko far ndax damay bañ alxuraan jaxasoog hadis yi léegi nag gannaawam ci lañ commencé bind hadis yi yenn xam-xam yu bari ci lañ ko commencé bind bi loolu amee nag ba wéy ba noonu la alxuraan wéyee hadis di wéy ba l'islam di tasaaroo ak futuhaat yi ba l'islam agsi fii ci réewum Sénégal ci tarixul murabituni ñi nga xam ne lay murabit ñoo ñi nga xam ne ñoo dugal islam fii ci réewum Sénégal ci niñ ko waxee donte am na yeneen wax yu bari yu ci am waaye li gën a wér moom mooy Yaxya al-Gaddaali mi nga xamee ne moo àndoon ak ñooñu maanaam ci ñoom ci ñoom la l'islam jaaree ba agsi fii ci réew mi am na ñuy wax ne 16e siècle waaye am na ñuy wax ne l'islam dugg na fi ci lu weesu at yooyu noonu ba gannaaw loolu réew mi yittewoo xam-xam ndax dañuy doog a dugg ci diina ji te diine yi lislaam day diina joo xam ne mënoo cee sori te xamoo làkk wi diina ji di waxee ndax alxuraan téere bi yàlla la booy julli faaw nga wax ko ndax yenent bi dafa wax ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab bi kenn amul julli mënoo julli ga wér te jàngoo fatiha te fatiha du anglais du espagnol du dara lu du arab kon faaw nga xam baati arab mën koo prononcer faaw it nga fer ijji pour mën a jàngal sa bopp moo tax nag jullit ñi ci Sénégal ñu xam ne jàng mënta ñàkk ñu yittewoo wàllum jàng daara yi commencé nga gis ne bi ñuy doog a samp ci wàllu xam-xam da ngay gis ne jullit ñi yittewoo woon nañu xam-xam ndax boo gisee ko mel ne Cheikh Omar Foutiyou Tall gis ko mel ne alxaadima jaxate kala mi nga xam ne mooy waajuru sëñ bay jaxate nga gis seeni poème gis seeni wëy gis seeni lettre nga gis niveau arabe bi ñu doon waxee fi mu ne jamono jii niveau ñi gën a dégg arabe ci réew mi seeni niveau mënta kawe ba ëpp niveau arabe sëñ Omar Foutiyou wala ñu ëpp niveau arabe xaadima jaxate kala te ñooña boobu l'islam day doog a dugg si kon la muy tegte mooy wane woon nañ ci pëstéef bu rëy a rëy loola nag noonu la tàmbalee ba xam-xam di wéy nit ñi di jàng di gëstu diine ji di gëstu alxuraan téere yi ñu koy jënd jee Mauritanie di fa jàng ji di dem Maroc di fa jàng ji ñenn ñi sax di bëtt di jàng ba réewu arab yi comme Cheikh Omar Foutiyou Tall nga xam ne def na 13 ans ci diggante Libye ak Égypte ak Maroc ak Makka ak Madina ak Hijaz googu nga xam ne def na fa la ma 13 ans yoo xam ne gisut waa këram nga xam ne dafaa nekk di wëndeelu fa la dajeeg Mouhamadul Ghali mi nga xam ne moo ko jox tarixatu tijaan yi mu ñëw indi ko fii daal di koy tasaarewaat ci réew mi moo ko ci def muqaddam mutlaq tamit te Mouhamadul Ghali Cheikh Ahmad Tidiane moo ko yar kon loolu la ñuy mën a jàppee que ne xam-xam moom mësta tumuranke mësu fee jug ci réew mi moo tax sax yenn saa yi ngay gis waxtaankat yi ñuy nettali ba tudd ne bi tubaab bi wax ak sëñ Touba ba ne ko nangam daal di tudd baatub arab mu lay jaaxal ndax tubaab bi da daan làkk arab ah kay dañ daan làkk arab ndax dañ daan jàng arab parce que boobu réew mi arab moo fi dominé boobu français maanaam ñoom dañ fi doog di dugg di fi indi français lettre bu tubaab bii bind daf daan wut ku jàng arab koo xam ne mooy ne ci wetam bu bëggee bind sëñ Touba lettre kooku lay wax ay tubaab kooku bind ko arab ñu yóbbante ko sëñ Touba waaye léegi safaan bi am moom boo bëggee wax ak nitu àdduna sa arab yooyu ngay traduire mu jëm français waaye boobu arab ba fi dominé woon noonu la demee woon nag ba jamonoy sëñ bi daal di feeñ bi nga xamee ne sëñ bi feeñ na muy sëñ Touba moom it fekk ay waajuram nekk ay boromi xam-xam muy feeñ ci diggante askan woo xam ne ñu xamee xam-xam lañu waaye ñu miine alxuraan lañu ñu di ko jàng ak di ko jàngale waajuram bii di Maamor Anta Sali yoroon daara ju rëy a rëy joo xam ne nit ñi dañ daan jógee fu nekk di ko fekk si di jàng si ci moom nga xam ne sëriñ bi mu feeñee jamono jàng xam-xam tàmbalee ci waajuram nee ñu bi mu tàmbalee am njàngam sëriñ bu soobee lañ ko njëkk a jox moo ko jàngal ba mu xaw a sori aslëf mu daal di koy joxaat tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaay soxna Jaara di nijaay ci moom bi mu ko jàngalaatee aslëfit
nee na bi muy toll moom Sëñ Tuubaa ci la tajidanna ashadda naasi adaawatan ci la wàcc ab liggéey moom Tafsir Mbàkke Ndumbe moom Sëñ Tuubaa nee na mu dellu siwaat moom ci waajuram wu góor di àggale ba ci Maam Mor Anta Sali laa mokkalee nee na ci Maam Mor Anta Sali la mokkale alxuraan fa la jàngee xam-xam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci téere bi muy tuddee an-Nubzatul Mubaaraka wax ne Sëñ Tuubaa moo ne ko bokk na ci li ma suñu borom xéewalee mooy kenn jàngalu ma ku dut ku sant Mbàkke maanaam jàng mu wér kenn defalu ko ku dut Maam Mor Anta Sali baayam waaw Maam Mor Anta Sali ko jàngal lépp yéen saa yi nag nga dégg ay gëstukat yu wax ne Xaadima Jaxate Ka la jàngal na ko racisme moo tax murid di wax naan jàngalu ko waaye Xaadim mës ta jàngal Sëñ Tuubaa te loolu Sëñ Tuubaa ko waxal boppam te nag César kenn gënu koo xam boppam moom César Sëñ Tuubaa moo ne Xaadim jàngalu ma daf ko corrigeel wàllum arut muy wàllu poésie Sëñ Tuubaa daf daa def ay wëy bu defee ay wëy yóbbul Xaadim na ko xoolal ma wëy yi mu koy xoolal ba yàgg mu ne ko léegi kat say wëy xam naa ne amatul lu may corriger boo bindatee ay wëy jox ma di ko mokkal di ci jariñu waaye yow fi mu ne amatoo lu ñuy corriger dem ba bind Sëñ Tuubaa ne ko kunta ibnan fa sirta cheikhan wa kunta tilmisan fa sirta cheikhan wa kunta ibnan fa sirta aban ne ko mu yow day sama élève nga woon daa ñëw di ma indil say wëy ma lay corriger waaye léegi sama professeur nga sama doom nga woon ndax sa waajur sama xarita waaye léegi sama baay nga maag sa waajur yëpp fi mu ne yaay suñu baay loolu xaajee ko wax Sëñ Tuubaa am na bisit mu bayloo waa kër Sëñ Tuubaa yi ab tool ñu bayal ko mu jël ay bayit yoo xam ne daf ci doon wëy taalibé Sëñ Tuubaa yi mooy mu rabbuna xad addu min aswaatihim adda ka abdaanihim hatta yuzannu ma'an marda ci bayit yooyu dem na ca bay wax ne fa wallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw anil ardi al ida zalzalul arda daal di wax ne giñ naa ci yàlla ne taalibé Sëñ Tuubaa yi ndéem ab tool nga leen di bayloo ñaar téeméeri nit a ko daan bay semaine bi yàlla ayu bis du noppi ñoom ñu ñëw suba balaa jant bee yëkkati ko ñu bay ko leer na ma ne bu Sëñ Tuubaa newoon taalibe mi tubaab yi nañ génn réew mi tey dañuy génne tubaab yi tey ci réew mi ndax nii ñu def tool bi nii la ñuy def tubaab bi bañ génn réew mi kon Xaadi loolu moo doonoon digganteem ak Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa nee na mësuma jàng ci Xaadi benn téere ba mu àgg Maam Mor Anta Sali ko jàngal nee na bi mu jàngee alxuraan ba noppi nee na ki nga xam ne moo ko njëkk a maanaam moo ko mujjee xoolal wàllum alxuraanam ndax mokkal na ko wala mokkalu ko moom Maam Mor Anta Sali nee na daf daan bind ay kaamil di yóbbu ñu koy xoolal maanaam mokkal gi ak mbindin mi ndax loola waraloon mokkal gi daan sax gannaaw loolu nee na ci la tàmbalee njàngum xam-xamam nee na nag bi may jàng xam-xam suñu borom daf maa dimbalee woon damaa mënoon a mokkal dama amoon ay teggin ci Maam Mor Anta Sali daaw ma ko laaj bu bari te it lu ma wax benn yoon jàpp naa ko nee na donga yi Maam Mor Anta Sali bu ñuy jàngale Maam Mor Anta Sali day wax kàddoom daa gaawoon te daa baroon te daa naqari woon deret boo ko laajee ñaari yoon mu mer maanaam bëggutoon mu jàngal la ba pare nga ñëw di ko laajaat mel na lim la doon wax daa leerut nee na nag donga yi bu ko defee dama naan leen kaay leen si man xam naa li ñuy jàngale nee na buñ ko defee dañuy ñëw ci man di ma laajaat ma leen koy baamtulaat ko xam Sëñ Tuubaa nee na wala tatruki takraara fii ma hafistahu wa man taraka takraara la butaan yeen sa maanaam baamtu gu bari day tax li nga mokkal di gën a mokk Sëñ Tuubaa nee na nag baamtu gi may baamtul taalibe yi moo tax luñ jàng lu nekk damay mokkal téere yi nee na Alfiyatu ibnu Maalik ñi jàng fii xam nañ Alfiyatu ibnu Maalik ni mu toll junniy bayit la te day am sara ci wolof sara laa bëgg ak turar ak ay leeral yoo xam ne day leeral bayit yi Sëñ Tuubaa nee na Alfiyatu ibnu Maalik dama ko daan mokkal téere Taiyatu Suluk Sëñ Tuubaa nee na dama koo mokkaloon ak téere yu baree bari Minhajul Abidin bu Imaam Ghazali Sëñ Tuubaa nee na da koo mokkaloon téere yu baree bari nee na dama ko daan jël di ko mokkal nee na bi ma nekkee ci daara ji di jàng amul kenn koo xam ne danañ la tudd di ma tudd ci wàllum jàng nee na nawlantewu ma kenn ku dul ku ñuy wax Balla Maam Touré nee na dëkk bu dëkk Lappe la tuddoon tuddee na sax Maam Mor Anta Sali doom mu tudd Maam Mor Mbakke joxoon na doom ji Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa di nekkee gànnaar Sëñ Tuubaa kooko jébbalu si ci Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa dénkoon ko wàllum jàngale moom Maam Mor Mbakke moomu Maam Mor Mbakke Lappe moomu Touré Sëñ Tuubaa joxoon ko wàllum jàngale waaye loolu la muy tegtale rek mooy ki doon nawlanteeg Sëñ Tuubaa ci wàllum jàng Sëñ Tuubaa nee na li ma ko rawee mooy man la saxaaba ya rawee woon laa rawee mooy lan ñoom dañuy jàng xam-xam di dajale téere yi man damay fexe lu ma jàng tey bu subaa ma fexe koo jëfee bala maa jàng si waat nee na nag foofu laa ko rawee dama koo gën a sàmm li ma jàng dama koy jëfee moom nag day jàng yi dem rek yoonam newut ci jëfee na li muy jàng wala jëfewu ko Sëñ Tuubaa ne nag foofu laa ko rawee wa innama kuntu aksara tashaddudan fil waraay Sëñ Tuubaa nee na bi may jàng ci daara ji Maam Mor Anta Sali daf maa bëggoon lool fonk ma lool waaye nag am na bis nee na ma dem ba njàng mi commencement soof maa ngi jégalu ci baat bi waaye noonu la ko waxee nee na njàng mi commencement soof ma di ci bàyyandiku ndànk-ndànk
nee na bis Mamadou Anta Sali yëg loolu daal di may woolu ci kër gi ci mu nekk nee na daal di may dëj ma toog ci suuf mu toog ci kaw lal bi tiim ma nee na di ma joxoñ baaraam naan ma Ahmadou dégg naa jamono jii sam njàng da nga cee bàyyindiku ndànk-ndànk nee na nit tuuti sëñ bu soobee daal di dugg si ñu daal di may séq nee na ñu tiim ma ñoom ñaar di may yedd nee na ca laa jógee ne ci àdduna de kenn dootuma tiim di may yedd ngir sama sàgganeem njàng nee na ci laa jógee nag fas ci positif boo xam ne dem naa ba àgg ci xam-xam foo xam ne mujj na di leen yéem ndax dem na ba taalif téere Bidaayatul Hidaaya bu Imaam Ghazali Mamadou Anta Sali jël téere ba di ci jàngale kon li Sëñ Tuubaa wax loolu am na firnde nee na it bi mu nekkee ci daara ji di jàng dafa bari waan lu koy dikkal ci wàllu wërsëg ndax damaa rafetoon am mbind ñu bari di ma bindloo te buñ ma bindloo dañ may weexal gi ñu may weexal nag du ma ci bëgg a téye dara damay jël lépp jox ko Mamadou Anta Sali te amoon na ay mag ak i rak ñooñu dañuy bëgg lu ñu jox Mamadou Anta Sali sax yenn saa yi ñu fexe ba jël ko ci moom wala di laaj Mamadou Anta Sali nee na man mosuma koo laaj te fu ma tollan di ko jox loola tax na barkeeb Mamadou Anta Sali sottiku ci kenn ci ñoom ci man la sottiku ba ku ci am barke maa la ko sotti nee na bi may benn bis ma dégg ne Mamadou Anta Sali benn doomu buur ñoo ngi ko koy waaj a may nee na ma daal ne doomu buur jooju day balaa ñu ko jox Mamadou Anta Sali xam naa ne Mamadou Anta Sali taxul mu jekk ko waaye bëgg naa sama ñaq dem ca céet ga nee na ma daal dem ca àll ba làqatu di bindub kaamil nee na sonn ci lool kaamil bi ngir bëgg mu gaaw àgg ndax mën nañ koo bett ne ko suba la soxna si di ñëw te bëgg naa lay ceetal soxna si maa koy def nee na ma bind kaamil ba kaamil ba noppi ma ñëw laxas ko sukk fi kanamu Mamadou Anta Sali àggu suuf jox ko ne ko kaamil bi de damaa bëggoon nga wecciku ko la nga ci amee nga def ko ci soxna soo su may dégg ñu dañ la koy waaj jox nee na Mamadou Anta Sali ñaanal ma ca ñaan goo xam ne ba fii may wax Sëñ Tuubaa ñu nettali nee na ba fii may wax ak yéen maa ngi yëg barkeb ñaan googu ak nangu nga mu nangu kon Sëñ Tuubaa li mu am fi mu ne liggéeyam nday ca la waaye topp waajuram ak topp barke ak topp baayam it ca la bokk ndax boo liiree téeram Nubzatul Mubaaraka gis ni Sëñ Tuubaa daan jëflanteeg waajuram ci ngay xamee ne Sëñ Tuubaa ko joxoon war ma ay waajuram waaye Mamadou Anta Sali ñaanal na ko nee na bi may jàng nekk ci daara ji Mamadou Anta Sali daf ma daan tëj daawut nangu may génn daawut nangu may jaxasoo kenn nee na bu ma bëggee génn sax mu ne ma dellul ca néeg ba nee na am bis sama yére xotti ko amatuma lu dul benn mbubb nee na mbubb mi daax naa ko ndeyjoor daax naa ko càmmooy ba mbubb mi dem bay Mamadou Anta Sali ne ko man de dama amatul sax yére wu ma sol benn yére bi laa dese bu ma ko fóotee damay tëju ci néeg bi ba mu wow ma solaat ko xanaa doo ma yërëm ngir yàlla bàyyi ma génn dem ca àll ba bind fab kaamil bu ma ko wecc koo jël ca njëgg jënd ci yére yu ma sol Mamadou Anta Sali ne ko na yére yi xotti ko ci sa kaw waaye bul génn néeg bi Sëñ Tuubaa nee na ma delluwaat lu wér la sëñ Mouhamadou Lamine Diop daga naa ko nettali ci Nubzatul Mubaaraka nee na Sëñ Tuubaa nee na ma delluwaat ci néeg ba bi ma delluwaatee nee na commencé naa caalit ba naan kii daf maa bëgg wala daf maa enal daf maa bañ ndax nit ku demut ba solut lu dul benn yére bay daxoto ci yaramam bàyyi ma gëm jënd bindub kaamil jënd beneen yére bu ma sol nga ne ma du ma génn kii moom mënut a nekk mbëggeel kii daf maa bañ nee na ma ciy sikki sàkka waaye suñu borom tontu ma ci lisaanul xaali te gaa ñi nee nañ lisaanul xaali afsahu min lisaanil maqaali nee na bis li ma tontoo muy Cerno Birahim Kan mi nga xam ne moom lañ tuddee maam Cerno Birahim Mbàkke ndaamal Daaru Muxti seet si Mamadou Anta Sali nee na mu koy gunge ba toll ci néeg bi ma nekk nee na Mamadou Anta Sali daan ne gan ñi jiitu leen ngeen bàyyi ma maag sama gan gi nee na ñoom ñaar ñu taxaw nee na maa ngi ci néeg bi di leen dégg nee na Mamadou Anta Sali daan ne Cerno Birahim Kan sama doom ji ma gën a bëgg ci sama doom yi mu ngi ci néeg bii néeg bii Sëñ Tuubaa neen dama doon sikki sàkk ndax dafa maa bëgg wala damaa bañ waaye keroog laa am tontu ba nag ndax ma ngi koy wax xaritam te boobu dégguma ko te du ma taawam waaye nee na maa ko gënal ciy doomam moo wax ko Cerno Birahim Kan ne ko sama doom ji ma gën a bëgg ci samay doom moo ngi ci néeg bii dama bëgguma sax mu jaxasoo kenn ñëpp laay bàyyi ñuy balaak ba mu des moom du ma nangu muy génn ndax li ci moom laay bañ ñu jaxase ko ñu yàq ko nee na ne ko na nga ko ñaanal mu doon borom barke doon ku ñuy dégg ci réew mi doon koo xam ne lu baax lu ñuy am ci réew mi kenn du ko ci ëppale nee na Cerno Birahim Kan mu ñu tuddee Cerno Birahim Mbàkke ndaamal daaru nee na ñu àgg suuf nee na Cerno Birahim Kan di ñaan lu yàgg daal di tëfli ci néeg bi ma nekk daan ne Mamadou Anta Sali suñu borom nangu na ñaan gi sa doom ji da nga ko tiitaroo kenn du ko gën a ëpp barke ci réew mi kenn du ko gën a si lu baax lu waay yor balaa moo yëg ne baax na mu yenu ko andil ko te tey xam nañ ne gis nañ loolu daan nee na mu daan ne ko anamu ma gis ko Cerno Birahim Kan bëgg a gis Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne Mamadou Anta Sali ne ko njort naa ne génn na de ndax néeg baa ngi tëje Sëñ Tuubaa ne te yàlla xam na ne génn ma maa ngi ci biir di leen dégg nee na it bi ma nekkee ci daara ji mosuñu maa yóbbu ci ab jàngalekat ma fay njàng ma metti ba ma daw nee na mustaam waaye nag am na bis ma def lu xeetoog loolu nee na bis dama ànd ak Mamadou Anta Sali bi ñu nekkee Saliou nee na ñuy Mamadou Anta Sali di am gan yu muy def di may ay ngan nee na ñu am bis fu ñu wàcc ku ñu wax Ali Kalamba nee na xaritu Mamadou Anta Sali la nee na
mu ñuy ganale di ñu ganale lool ba ñun ñu ànd ak Maam Mor Anta Sali yëg nañ suñu bopp bu baax a baax ci ganale gi. nee na bi Maam Mor Anta Sali di wéy daal ne ma woo ma moo ñëw ndax maa ngi ànd ak ay dongay Maam Mor Anta Sali. nee na mu ne ma Ahmadou day damaa bëggoon nga toog fii ci sëñ Ali Kalamba mii di jàngale ci moom alxuraan di jàngale ba moo ñëw bu ma dëppee daal di lay jël ñu àndaale. te nee na bëgguma taqali ko ak moom waaye mënumaa mooy ndigalam. nee na mu ne ma ndax nangu nga ma ne ko waaw nangu naa. nee na Maam Mor Anta Sali bàyyi ma fa waaye damaa bàyyi ba guddi ndax wéetaay ak may rey. nee na ba guddi jot ma fob say bagage daal di dab Maam Mor Anta Sali ànd ak ñoom. nee na Maam Mor Anta Sali xëy xool ma xool ko mu muuñ xam na li ma def waaye man xam naa li ma def. waaye yooyu yëpp liñ ciy déggee mooy sëriñ bi daf ñuy wan insaaniya fu mu toll di ñu wan ak nite. waaye nite gi yëpp mooy li sëñ Fallou daan wax naan ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi fa'ilin illa al murua wala abxil amanata min safihin isis sufahauhum sharul baria. dafa wax ne man kat bëri naay mbóorent bëri naay caaxaan bëri naa lu may kaf ak nit ñi waaye kenn du ma gis may kafe ndigalal yàlla yi wala tere yàlla yi wala may kafe ba ñu fekk ma ci lu ñàkk fayda wala ñu fekk ma ci lu amut bopp lu waaye di kenn du ma ca fekk man sëñ Fallou. loolu nag dañuy gis ne bis bu nekk day feeñ ci waxi sëñ bi. sëriñ bi ne bokk na ci bi may jàng li ma suñu borom wërsëgale woon mooy damaa bëggoon naar yi ndax xam gi ma xamoon ne dañoo yittewoo xam-xam. nee na daf ma yóbbu woon ci fu ma déggee ne naar yi ñëw nañ ci réew mi damay wàcc dem ca seen penc ya yóbbu sama addiya di leen ziyaare ñu may jox xam-xam ya xew ci seen réew ya boroom xam-xam yi ya fa nekk wëy yi ñuy def ñu ma koy wax wàllu ya fa nekk karaama yi ñu fay def lu xew ca réew ya rek ñu ma koy nettali ma leen di neexal. Sëñ Tuubaa nee na nag buñ ma joxee naar am na caay-caay am na lu baax. nee na bu ñu ma joxee may déglu caay-caay jag lépp lay déglu bu ñu waxee saay-saay di ree ma ne mukk rek. nee na bu ma fa jógee la ñu wax ci saay-saay ma fàtte ko la ñu wax ci lu baax bu ma ñëwee bind ko jariñoo ko. nee na noonu laa daan def ak naar yi. nee na noonu laa def ba am naar bu jógee Mouhamadou Yadaali mi jógee ca réewu naar ya amoon ab jaam naar yi dañ doon am ay jaam yoo xam ne dañ leen di luyee réewu njaañu njaga dëkkum njaañu njaga gële fa lañ ko suul sax moom Mouhamadou Yadaali. nee na mu ñëw fa Sëñ Tuubaa nee na ma dem ci moom di jàng xam-xam bi ma fa demee ci la moom laa doon jàng almul bayaan ak almul maani ak almul mantix. sëriñ bi ne bi may jàngit suñu borom daf ma nattoo woon ma bëgg ay téere. nee na bu ma fu ma mësaane gisub téere sama jàmm du ma am jàmm fekk jënduma téere ba te nee na booba mën naa sax bañ a yor lu ma jëndee téere ba waaye faw ma defi pexe ba am téere ba. nee na téere bi ma njëkk a am mooy téere bidaayatul hidaaya bu imaam Ghazali. nee na damaa dox ba gis naar bu koy jaay. nee na boobu ña nga sàllum ma ne ko man de bëgg naa sa téere bi naar bi ne ma dama koy jaay de Sëñ Tuubaa ne ko yoruma njëg de gu teew waaye nañ ànd di dox ba ma gis njëg ba ma amul njëg daal di lay jox nga jox ma téere bi. mu ne ko ñooñ ànd nee na ñu ànd di dox ba àgg ci kër goo xam ne taalibe Maam Mor Anta Sali la. Sëñ Tuubaa nee na ma daal di dugg ànd ak moom. nee na taalibe Maam Mor Anta Sali boobu commencé mer lool ci yére yi ma sol ni mu tilimee ak ni ma donga daarawee. nee na mu di ma sëpp naan ma doomu kilifa gu toll na yow waroo sol yére yu tilimee nii doomu kilifa gu toll na yow waroo sol xeetu dàll yi nangam ak nangam te nee na li muy wax man gisuma ci dara. nee na daal di dem dugg ci ab armoire am génnee fa jàllaabi bu yees peq daal di ma koy jox ne ma simmil sa yére yu ràpp yi nga sol te nga sol jàllaabi bu bees bi xanaa xamoo ne Ahmadou doomi kilifa nga. Sëñ Tuubaa nee na man it boolewu ma ci wax ma sol yére yu bees ya daal di jël sama yére yu màgg def ci mbuus waaxu ba yoon wa ñuy jaar ma teg ko fa. nee na daal di ñëw daal di toogaat nee na mu daal di ñuy ganale ñu ba mag naar bi bañ yeewi ko. nee na ñu dem ba tolloog yére ya man a naar bi may ma nee na ma daal di solaat sama yére yu ràpp jël yére yu bees na naar bi ndax yére yi jaral na la si téere bi mu ne ma jaral na ma ko ma ne ko jëlal. naar bi ne ko yére yi fi mu ne mën naa jënd 20 fukki téere bi Sëñ Tuubaa ne ko sama yoon néew ci demal rek man téere bi laa soxla. kon ku Sëñ Tuubaa dem ba xam-xam jaral ko muy jël yére yi boppam yére yu bees te amul lu dul lam soloon di ko jëndee téere loolaa wax dëgg xanaa war naa jël romb murit. nee na ñaareelu téere bi ma am téere bu ma jumut Fathul Axfaali la. nee na boobu damaa gis naar bu tudd Alxasan. nee na moo ko yore di ko jaay ab sérif la. nee na ma ne ko sa téere bi day bëgg naa ko booba foog naa mu ngi woon Bawal wala Kajoor. nee na mu ne ma bëgg naa sa téere bi Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa téere bi naar bi ne ko dama koy jaay Sëñ Tuubaa ne ko yoruma ko de waaye nañ ànd di wëndeelu fu ma yoree fu ma nit joxee ma jox la. si Sëñ Tuubaa nee na musuma dem ci nit naan ko damaa soxla nangam fajal ma sama aajo waaye xam naa ne suñu borom li yonent bi wax ne ala inna lillahi nafahatin fi ayyaami dahri suñu borom daa am xéewal yoo xam ne waxtu wu nekk da koy wàccee. Sëñ Tuubaa nee na damay topp mbooy gi di dem rek ba fu ma nit ne am nangam ji ma jël waaye du ma laaj nit dara ndax nee na bu ngeen laajee nit dara bu yomal xiyaamee dana leen ne delloo leen ma ko te fooba espèce ba mu la joxoon amu fa ba nga koy mën a fay. loolu it maam Cerno mës na ko wax ñaar ci taalibeem buñ ko ci ay doomam bañ ko tàggoo ne ko dañuy seeti ji ay taalibe
mu ne leen dem leen de waaye bu leen laaj kenn dërëm ndax ku ngeen laaj dërëm bu yomal xayaamee bu demee ba affaire yi sës dana leen ne delloo ma la ma la joxoon te bu boobaa xaalis ba mu la joxoon amu fa say tiyaaba dong la ñuy tibb jox ko wala ñuy tibb bàkkaaram sëf la ko. kon sëñ Touba ne naar bi nañ wéy nee na ñu wéy sëñ Touba nee na maa ngi ànd ak maam Thierno Mbacke borom daaru ak sëñ Massamba Diop Sam nee na sëñ Moussa Ka bi mu koy nettali daane sëñ Touba nee na wër nañ Bawal wër nañ Njàmbur wër nañ Kajoor nee na sëñ Touba ñetti dërëm yu mu jox naar bi amu ko jëmmi sëñ Touba ji nee na ma yorob kaamil ngir wecceeku ko nee na di ko jaay ànd ak moom Kajoor ak Bawal kaamil bi kenn jënd ko waaw kaamilu sëñ Touba fi mu ne nii bu ñu ne woon xët wee mbindum sëñ Touba ci nekk foog naa ku ca njëkk moom da koy warax waaw sëñ Touba yorob kaamilam wër Kajoor ak Bawal ak Njàmbur di ko jaay kenn ku jënd kaamil bi gisu ko nee na ma daal di dellu si ci kër gi maag naar bi ñu toog di dallu nee na naar bi nag commencé xolu di ndax wërloo naa ko ba mu sonn te amul lu ma ko fayee mu bind ab bëy di ma gaarwaale naan ma bind ab këyit sànni ma ko nee na ma xool këyit bi naar bi di ma wax ab bëyit naan ma isa haddasatkal kanzu annaka xaadirun ala ma hawat aydi rijaale fa kazi bi bu fekkee ne sa xel mii danaan la lu nit ñi yor moom da nga koy jël nii def ay lijjanti ba ne ko coppe dem sa yoon xam nga ne du yombe noonu Sëñ Tuubaa nee na ma xam ne maa yore fi jàmbur damay maslaa nee na ma muñ rek waxuma ko dara nee na bi ñu demee soxna Faat Isa Diop waajuru maam Thierno moo tax li sëñ Moustapha Saliou wax ne xamut ci àdduna ku gën a gëm sëñ Tuubaa soxna Faat Isa waajuru borom daaru nee na soxna Faat Isa moo fekk sëñ Tuubaa mu toog ak naar bi mu laaj ko lu xew sëñ Tuubaa wax ko nee na soxna Faat Isa tàng ci lool ne ko yow de sa waajur bu jigéen daa teel a wàccu liggéey ñu jox ma la ma yore la ma jàpp ne sa waajur bu jigéen bu fi nekkoon doo génn di wër kër gi ngir ñett dërëmi ngurdu moo la koy jox man mi taxaw sa taxawaayu waajur nga génn kër gi di wëri ñett dërëmi ngurdu te laajoo ma ko loolu day naqari na ma daal di génnee ñett dërëmi ngurdu yooyu jox sëñ Tuubaa ne ko fayal sa bor bi sëñ Tuubaa jox ko naar bi bëgg a dem sëñ Tuubaa ne naar bi déet daa am loo ma gaarawaale woon te faaw ma fayu naar bi bëgg a dem sëñ Tuubaa ne ko isa haddasatkal kanzu annaka xaadirun ala ma hawat aydi rijaali fa saddiqi xam nga naar bi fa kasi bi la waxoon waaye sëñ Tuubaa fa saddiqi la ko wax ne ko bu fekkee ne sa poos bii dare la lu nit ñi yore mën nga koo lijjanti ba dugal ko ci sa poos bii nee ko wax nga dëgg waaye daa laaj expérience daa laaj ak teey daa laaj nag teey ak jëflante bu rafet rek ba jot ca naar bi dem waaye li gën a yéeme mooy naar boobu sëñ Tuubaa dana ko at mu jot dee fi ñëw benn téere Fathul Axfaal mu jaay ko sëñ Tuubaa ci ñett dërëmi ngurdu naar bi at mu jot day ñëw ci kër sëñ Tuubaa da koy teral buy dem mu duyel ko gëléem gi ba mu fees dell ak xaalis ba sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi wax sëñ Massamba Diop Sam ne ko naar bi foo taseeg moom jox ko xaalis ba mu doyal naar bi sëñ Massamba Diop Sam doo koy joxe xaalis sëñ Tuubaa laataa moo jógee ci géej gi naar bi wàcc liggéey taawu naar bi sëñ Massamba Diop Sam ne ko del ñëw taawu naar bi day ñëw ñu koy jox xaalis di ko jox xaalis ba sëñ Mor Lam Diop Dagana nee na taawu naar bi maa ngi mujjante gisante ak moom boobu seex si daanaka ñu bari wàcc na yu liggéey waaye naar bi taaw bi moom ma ngay ñëw maa ngi ko mujj gisee kër sëñ Issa Dieng seex bu wàcc liggéey mu dem ca keneen ka ñu koy jox nga xam ne ñu ngi koy jox ba gannaaw seex si bi ñu fiy jógee nga xam ne mu ngi jël payuk téere boo xam ne ñu ngi ko jaayoon sëñ Tuubaa ci ñett dërëmi ngurdu loolu it maanaam ku dul naar bi amoo ko ci téere waaye ku dul sëñ Tuubaa mënoo jël payor googu di ko def ci téere loolu day tegtal rek makaarimul axlaaq gi sëñ Tuubaa am nga xam ne loolu moom kenn yorewul jikko ju mel noonu ku dul sëñ Tuubaa kon sëriñ bi gannaaw bi mu wootee yoon wi daal di soññee ci xam-xam daal di waxoon ne ijtahidu yaa qawmi fi taati waaye nag ba mu soññee ci topp yàlla dafa wax ne nag topp yàlla nag ci xam-xam lay tege daal di wax ne yéen murid yi aju ci man ci góor ak jigéen digal naa leen ngeen sàkko ji xam-xam digal naa kenn ku nekk ci yéen mu dem fexee xam faratay jëmmam fexee xam faratay aju ci moom comme faratay julli faratay koor naafil ak yu ne demee lu aju ci fardul aynam fexe koo xam gu wér loolu ab lettre la boo xam ne sëñ Tuubaa moo ko bind adressé ko murid yëpp képp ku jàpp ne génn nga ci mooy boo génnee ci murid gi moom ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne ila jamii al muridina wal muridaati waaw lettre boobu moom ku ci génnee sa bopp mooy génnee nga ci murid yi waaye ku bokk ci murid rek sëñ Tuubaa yow lay waxal moom daal di wax ne nuyu naa ñëpp maa ngi leen di xamal ne képp kuy wax ne ci man la aju di wax ne maay sëriñam te muy dëgg ci moom na dem jàng ji faratay jëm mu xam li mu aju ci wàllu njàpp lu aju ci wàllu julli lu aju ci wàllu natt asaka ak koor ak yu ñu demee loolu sëñ Tuubaa moo bind lettre boobu adressé ko mboolem julli ñi te Cheikh Ahmadou Lamine Diop Dagana ni mu tëralee day mel ne lettre boobu mooy première ndigal li sëñ Tuubaa njëkk a digal yoonu murid ñu njëkk a digal murid yi Cheikh dox ci xaqiqa bi mu njëkkee jébbalu ci sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadoul Khadim Mbacké doomu sëñ Muntaxa la benn article bu mu bind ci Cheikh Ibra Fall wax na ca ne sëñ Tuubaa ndigal li mu njëkk a jox Cheikh Ibra Fall mooy dana ko demal ñu tëralal la risalaatu Abi Zaydin la ay xayrawaan yi
ndax Cheikh Ibra Fall ci ndigal dong lay dox nee na Cheikh Ibra dem tëral lu Risalatum Abi Zeydin al-Xayrawaani ba mu jeex te ko xam-xam ne Cheikh Ibra moom la ca Risalatum Abi Zeydin al-Xayrawaani ñoru ko waaye tëralu na ko ba mu jeex daal di dellu si jàpp ca lam jàppoon waaye nag tëralu na ko moom ngir ndigalal Sëñ Tuubaa ndéem Cheikh Ibra Fall lay Sëñ Tuubaa di tëraloo Risalatu sàkk ak keneen waaw loolu nag lu mat a bàyyi xel la bi sëñ bi joxee ndigal loolu daa ànd ak taalibe yi di leen teg ci tarbiya waaye tarbiya bi li muy rëy amoon na ay xaaj ndax sëñ bi amoon na taalibe yoo xam ne bu ñëwee da leen di yóbbu ca sëñ Daam Abdourahmane Lo jàng xam-xam ci lañ jàng alxuraan ci lañ toll dañuy jànge ñooñu bokkuñu ak ñi nga xam ne dañoo ñëw mage doonoon ay ceddo rëyoon ñooñu boo leen ne dem leen jàng xam-xam dañuy rëy ñooñu doomi buur yi ak buur yi Cheikh Ibra Fall la leen di booleel ndax buur la comme ñoom moo leen gën a doon buur fop waaye Sëñ Tuubaa la gëm bu ñëwee moo leen di tarbiya xamal leen ne leen maa leen gën a doon buur fop ci waxtaanu murid saadix yi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar bind maa ngi ciy liir barki démb mu ne am na ñaari soxna Cheikh Ibra yoo xam ne Cheikh Ibra daa xëy bis ne leen kaay leen dem ci sëñ Bamba ndax doomi soxna ngeen te rëy laay bañ safara lekk leen te ko aju ci man safara waru laa lekk daal nee na Cheikh Ibra dagg ñaari boppi mburu jox leen ay doomi buur ne leen dee leen ko kecc di dox ci mbedd mi di lekk mburu ñu leen di séen ba ngeen àgg kër sëñ Tuubaa ndax rëy dañ ci yéen ndax bugguma ku rëy di ànd ak man te bu yomal xëyaamee safara da lay lekk te ko ànd ak man safara waru laa lekk loolu mooy wane ne Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa moom la daan yabal ñi nga xamee ne ay ceddo la ñu doon waaye ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba ñëw ci Sëñ Tuubaa war a jàng xam-xam borom Daaru Muxti la leen daan booleel waaw ñu war a tarbiyewu mu yóbbal leen ci sëñ Mbay Saar ak ñu ne demee ñu leen di tarbiya ak ci Cheikh Ibra Fall loolu la muy tegtal la mooy yoon wi ay catégorie la mës a doon waaye yoon wi mësut a ànd di doxee benn rythme ci ñëpp mëstaam moo tax yenn saa yi jamono nga dégg koy wax ne Sëñ Tuubaa mësta nangam wala Sëñ Tuubaa dafa tere woon jàngale mi wala dafa arrêté woon jàngale mi ñàkk a xam la Sëñ Tuubaa amul benn rythme boo xam ne murit yëpp dañ ko doon doxee amul murit bu nekk ak sa rythme ba nga daan doxee ceddo yi ñii dooni mag mu ñëwee te doonu ñuy ceddo xëy na wala ay mag lañu bu ñëwee du leen jàngali loo ndax mag mu am 90 ans ñëw jébbalu nga bëgg koo yóbbu abata sa jaxax nangam ak nangam balaa moo fer ji bay liir faatukat waaye Sëñ Tuubaa da leen di teg ci suuf di tomb di rëdd di leen wax wala fi leer ñu xam yàlla xam gu gaaw ñi nga xam ne it ay ceddo lañu woon mu yebal leen ci Cheikh Ibra Fall mu leen di jëfloo di leen ñaqaloo nee nañ gor fu ñaqam dugg xolub kooko topp ko te Sëñ Bamba ko fas ak xol jublu àjjana ngay jëm moom noonu la daa tarbiya kon ñu xam ne sëriñ bi mësta fay xam-xam mës naa woolu borom Daaru Muxti mu ñëw boobu ñoom sëñ Mababou Gueye ñoo ñëw jébbalu si mu daal ne leen sëñ Moustapha Gueye moom sëñ Mababou Gueye ñoo ñëwoon doon ay ndaw sëñ Mababou Gueye indi leen nee na Sëñ Tuubaa woo borom Daaru Muxti mu ñëw mu ne ko Ceerno damaa bëgg nga ànd ak ñii dem raxasal ma sama der nee na borom daaru daal di ne subhanallah daal di ne Sëñ Tuubaa Mbàkke sab der daa tilim ba aajowoo raxas Sëñ Tuubaa ne ko ah kay Ceerno aajowoo na ko ndax doomi soxna yi dañoo wax ne damaa fay jàngu yi damaa bëgg nga ànd ak ñii xamal leen li ma la xamal bu ñii wéyee danañ xam ndax damaa fay jàngu yi wala dama koo taal te ko xam tey xam ne Sëñ Tuubaa fayut jàngu yi waaye da koo taal kon loolu lañ cay déggee rek mooy ni ma ko waxee léegi rek da jamono day dem ba ñu bari ay idées yu bees ñëw ci yoon wi ndax mbir moo gis isa tamma shay'un bada noqsahu te waqa zawalan isa qila tam mbir mu dem ba yàgg at yi ñi nga xam ne ñoo fekke woon cosaan ga faatu ñiy doog a judd fekke woon fa mu tàmbalee li ñu fekk muy dox dañuy jàpp ne noonu la mës a demee te demeewutoon noonu waaw Sëñ Tuubaa bi muy nekk ci gànnaar xanaa gànnaar moom fekk na Sëñ Tuubaa jógee ci tukkib géej gi bi muy nekk gànnaar Sëñ Tuubaa moo doon jàngaleel boppam bi muy nekk saxwatul maa yi muy xumaat moo doon jàngaleel boppam fa la yee salaatee téeram Munawwiru Sudur boobu nga xam ne mooy Bidaayatu Hidaaya bi ma wax sànq booba ci la jëlee naar bu ñuy wax Mohamed Hassan moom moo ko doon jàngale ci jàppale ci wàllum jàngale mi moom Sëñ Tuubaa jël sëñ Mbay Jaxate mu koy jàngaleloo alxuraan ca gànnaar waaw jël ci mag ñi ñoo xam ne ñoo koy dimbale ci wàllum jàngale mi nekk fa di jàngale moom Sëñ Tuubaa te loola fekk na mu woote yoon wi ba dem ci tukkib géej gi ba ñëw doon nekk gànnaar âgé lool waaye teewut muy wéy di jàngale xam-xam moom Sëñ Tuubaa kon loolu la muy tegtal la mooy xam-xam moom ab murit du ci wàcc waaw ab murit du ci wàcc waaye nag dafa am ay catégorie yoo xam ne boo ko ràññewut di nga jël mbir dugal ko foo xam ne bokku fa wala nga génnee mbir foo xam ne fa la bokk waaw kon xam naa dañuy ñëw ci xeetu daara yooyu nga xamee ne yoon wi sos na ko ci xeetu ay jàngu yoo xam ne yoonu murit sos na ko te bi mu sosoo mooy gannaaw Sëñ Tuubaa bokk na ca daara yooyu nga xam ne sosu na ci Sëñ Tuubaa moo ko sos daarul alimul xabir muy ndaam gee ndax ndaam sëriñ bi moo sancoon dëkk ba ci 1880
12 moo sancoon dëkk ba bi mu ko sancee ci la fa yóbbu sëñ Daam Abdourahmane Lo muy jàngale alxuraan sëñ Daam njabootu sëñ Touba gi ñëpp daanaka moo leen jàngal sëñ Moustapha Lo day wax ne yenn saa yi nga dégg koy wax jàpp ne sëñ Touba góor ñi dong la jàngal waaye góor ñi ak jigéen ñëpp sëñ Daam Abdourahmane Lo moo leen jàngal alxuraan daaray sëñ Daam jooju nekkoon ndaam ba fii ñuy waxee ak yow moo ngay wéy ñoo ngi fay jàng alxuraan di fa jàngal alxuraan di ko fa mokkal di ko fa binde di ko fa yaxal te ba tey ji moo ngi wéy te jamono sëñ Touba la woon te sëñ Touba taal ba fee ñuy wax azhar nga xam ñaari azhar la dafa am azhar goo xam ne jamono sëñ Touba la woon gu yàgg booba it nee nañ ba mu fay nekk dañ fa daan jàng di fa jàngale di fa jàng alxuraan soriwut ak ndaam école borom Daarul Muxti tamit ko xam-xam ne ñu baree bari ci yoon wi borom Daarul Muxti moo leen jàngal ñu bari seeni taaw la ñu xam bu ca xam-xamu borom daaru génnee ñu dellu doon ay jaahil école sëñ moo dem ca Njaareem Jurbel sëñ moo dem it sëñ Touba ko yar mu jébbulu ci sëñ Touba ci 1916 gannaaw bi mu demee gànnaar ba ñëw moom sëñ moo dem jàngi sëñ Touba sant ko wàllum jàngale gannaaw sëñ Touba sëñ Modou Moustapha sant ko jàngale mag ñi ñu ci bari ci xalifa sëñ Touba yi di ko liggéeyloo ci wàllum jàngale moo nekk Jurbel di fa jàngale daaraam jooju it ba fii ñuy waxee yow moo ngi wéy xam-xam di fa balle nit ñi di fa jànge alxuraan di fa jànge xam-xam te ba fii ñuy waxee yow arrêté wul moo ngi wéy daara sëñ Mor Mbay Cissé daara la joo xam ne it ma nga ca njaarim sëñ Touba ko taaloon waaye sëñ Mor Mbay Cissé ko taaloon laa bëgg a wax waaye taal ga ma ko taal it mooy sëñ Touba taal ga ma ko taal rek daara jooju it ñu baree bari ci mag ñi fa la ñu jànge te jàng nga ñu fa jànge ba fii ñuy waxee yow ma ngay wéy ñooña di jàngal ñeneen xam-xam ba di wéy ba fii ñuy waxee yow arrêté wul daara Cheikh Modou Lam Diop Dagana moom it taalibeb sëñ Touba la boo xam ne taalif na lu baree bari ci téere yi sëñ Touba yi ndax mook Cheikh Modou Bachir dañuy wax ne kuy wax ci yoonu sëñ Touba wii te doo dégg mu ne la sëñ Modou Bachir nee na ma wala Cheikh Modou Lam Diop Dagana nee na la muy wax mënees na koo weddi ndax ñoom ñaar ñooñu ñoo fi gën a wérle lu ñu nettali ci sëñ Touba moom amoon na daara joo xam ne ñu baree bari jàngal na leen sëñ Moustapha Lo moom sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Cheikh Modou Lam Diop Dagana mii moo ko jàngal bokk na ci ñu ko jàngal sëñ Abdourahmane Bousso moom it ci borom daara yooyu la bokk sëñ Habibullahi moom it sëñ Souhaïbou moo ko ne woon na dëkk seeg moom fële ca kër sëñ Souhaïbou moo tax seen këree jàkkaarloo moom it gannaaw sëñ Touba la nekkoon doon jàngale ba njàngale moomu ba fii nuy waxee ak yow ay doomam a ngi wéyal njàngale moom moo ngi wéy daara yi sëñ Saliou Mbàkke yi Xelkom ak yu ni demee yooyu it moom fi mu ne kenn du ko xabaar kenn tudd ko rek jàll doy na jumaa ja mag gee nga xam ne moo nekk Touba ña ngi fay tëral lu xam-xam di fa njàngale moo xam ne mu mucc ayib la boroom xam-xam yu mag yi ci yoon wi yëpp ñu baree bari fa la ñu jaar jàngee fa xam-xam ba bi ñu demee ci réewu naar yi daanaka du ñu soxlawoo di jàngaan njàng mu bari pour am ay diplôme daara yi sëñ Abdourahmane Mbacké bu Daarul Muxti moom sëñ Abdul Quddus daara jooju it ñu baree bari ci boroom xam-xam yi réew mi fa la ñu jàngee ba ñu baree bari fi mu ne nii ci école yi arabe yi di fa jàngale ak di fa jàngee ci daara sëñ Abdourahmane jooju la ñu jógee sëñ Abdourahmane it am beneen liggéey boo xam ne daf koy liggéeyal sëñ Touba mu gën a matale muy nit ku nekk mën ngaa nekk fa nga nekk jàngee ci sëñ Abdourahmane te mosoo koo gis fi mu ne man mii mosuma sukk ci kanamu sëñ Abdourahmane waaye téere yu baree bari moo ma ko jàngal ndax bi may jàng ci daara Baay Sëriñ yem ci maqaama vacance bu jot may ñëw bëgg koo jàppee noonu danaan ma kon de xanaa juróom benn fukki at nga bëgg a jàng maqaama ndax maqaama juróom benn maqaama la vacance su nekk benn maqaama da nga fi yàgg ma ne ko nu may def mu ne ma xanaa kaset suñu Abdou yi da nga koo xamut ma ne ko ah kay mu ne ma da ngay dem wut sab rajo bis boo wàccee jël sa bind waaye ba ma ko defee foog naa ñaari vacance laa ñëw noppi ca kon sëñ Abdou ma jàngal maqaama waaw te Baay Sëriñ ma ko ak tàmbaleel ak yeneen i téere yu baree bari yoo xam ne moo ma ko jàngal ko samay morom te mësuñoo jotaayoo ak moom ci toog tegub téere ci pooj mu lay jàngal loolu it di liggéey bu màgg boo xam ne ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko fi suñu borom gën a bàyyi te Sëñ Tuubaa gën koo kàttanal mu liggéey bu màgg bu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ca daara yooyu nga xam ne wala école yi nga xam ne it sosu na fi gannaaw bi école sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma liggéeyal Sëñ Tuubaa ci sos ay école yoo xam ne ma ngi ko tàmbale woon ca Jurbel école bu sëñ moo dem boobu ndax moo tabaxaloon sëñ moo dem école boobu école yooyu bokk na ci école Al Azhar bii nga xam ne mooy Al Azhar Chérif bu sëñ Murtada bii nga xam ne ren am nañu jaamia boo xam ne reconnaître nañu ko ci monde bi yëpp nga xam ne ni ñu ko reconnaître sax moo gën a kawe ni ñu reconnaître diplôme bi nga am ci université Cheikh Anta Diop te sëñ Mamour Mbacke yi moom it yàlla na ko suñu borom gën a kattanal loolu cib liggéeyam la mate yooyu yëpp li muy tegtal mooy yoonu murit yoon la woo xam ne yoonu xam-xam la
waaye li ñu dese mooy xëy na ni gars yi di médiatiser ñun foofu la ñu àggut ndax murid yi dañoo am benn esprit boo xam ne Cheikh Ibra Fall la ko def ci murid yi muy dox te bañ a wax waaw muy di doxit li nga nekk àdduna sépp xam ko ak ñaari nit xam ko mooyam waaye murid yi bu fekkoon ne li leen sëriñ bi may ci tawfiix ñu koy def ak di ko liggéeyal yàlla di ko liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf bu doon lu ñu ci def woo ay télé ñu caméra ko wane ko léegi waa Màkka dala fi ñëw fii xam ne liggéeyalaguñ yàlla pépp suuf waaye waa li liggéeyal yàlla fii la nekk ci réew mi mës naa ko wax bis mbokkam ibaadu moo xam ne xëy na gis na ca boppam ba koy naqarlu mën a ko nafaatu ndax dama wax ne ñi ñuy wane ci réewu naar yi di leen caméra ñuy tari alxuraan di tajwid ñu koy esthétique fu ñu dugal ko fa di leen puukare woo yàlla xam na ne liy mokkale alxuraan ci daaree sëñ Saliou ji di ko mokkale ca daaree sëñ Abdourahmane moo fi tudd léegi di ko mokkale daarul Muxteek daaru bay fu mu mënti doon ci daaray kilifa yu mag yi sëñ Tuubaa defar mu ne fu ko natt ak la nekk Màkka ci buñ ko nattee ci population ba dañ toll waaye ñële dañ leen a naw ngir der bu xonq ba ñii nag der bu ñuul bee te xëy na duñ leen tiitaroo loolu nag la sëñ jaamal daan wax naan ab sénégalais bokkul moom sénégalais day dégg gëm gis weddi day dégg dong daal di gëm ndax fi mu ne am na ñoo xam ne su day si mii ñoo ngi ko doog a gis dañuy dégg somam dong waaye gëm nañ su day si ba muy wax di jooy ñuy jooy ànd ak moom te xamuñ ndax jooyee lu dëgg la ci xolam wala déet wala phénomène la wala déet mën naa am nag waaye dañuy julli ci jumaay Tuubaa ji te seen rongoñ du toq di julli di xalaatu téléphone di xalaat lu ne waaye bu ñuy déglu su day si xëy na lañ cay yëg sax duñ ko yëg ci jumaay Tuubaa ji julli gi loolu nag la ñu ko yóbbee xëy na li ko yóbbee ñenn ñi mooy complexe goo xam ne daa dugg ci doomu aadama yi ñoo ngi tubaat bu baax a baax nag ci ñàkk a toftala waxtaan wi waaye ci tënk rek moom ñu xam ne yoonu murit moom yoonu xam-xam la ndax sëriñ bi bu demee ba digle benn yemut ca digle wax daal di bind téere yu bare fi mu ne damay wax ne li sëñ Tuubaa bind bu ñu ci yemoon dong bu la neexee bañ a jàngeeti fenn xam nga loo xam ne moo lay jagalal sa diine daa am ku mës a ñëw ci sëriñ bi démb rek maa ngi dégg sëñ Bass Xelkom di ko nettali Mbàkke man de damay jàng sëñ Tuubaa ne ko looy jàng mu ne ko Muxaddamatum Nudurayd sëñ Tuubaa ne ko ku la koy jàngal mu ne ko diw sëñ Tuubaa ne ko day sànq sa dund gi sànku dundam ci neen demal jàngi risaalatu te jaamu ji yàlla demal jàng ji risaalatu te jaamu ji yàlla loola lañ cay déggee néewul na sëñ Tuubaa daa tuutal xam-xam waaye daa xam ne kooku ci boppam xamagut wàllum diineem xam na ci moom it loo xam ne puukarewu ci dégg arab ak yu ni demee moo ko gën a ñor ci mu xam diineem dem jaamu ji yàlla sëñ Tuubaa wax ko loolu mës na am bisit mu woo mag ñi ba ñëw mu ne leen alxuraan day bis bu màgg boobu tiital ñëpp suñu borom di ci tëkkuwaate ba ñu bari mu tiital leen muy yowmal xiyaam laa leen bëgg a xamal ne bu ma ca àggee du ma ca tiit te ñaari laaj laa fa am ak sa borom bu ma ko laajee ma tontu ko ndaje ma tas ndax Sëñ Tuubaa nee na xawlul xiyaamati ya ummu xayri wa kullu shay'in jaalibin li dayri nee na tiitaange la ngeen di dégg yowmal xiyaam man Sëñ Tuubaa bokkuma ca nee na bu ma suñu borom laajee ne ma ba nga nekkee àdduna ana lan nga fa nekkee ba nga jógee ci tukkib géej gi Sëñ Tuubaa nee na dama naan ko ba ma fa jógee day maa nga woon njaareem la ma fa nekkee woon mooy sa jaam ñi ma jege woon ma leen di jàngal alxuraan di leen jàngal hadis di leen teg ciw yoon ñi ma sori woon ma daan bind ay lettre di leen yabal di leen wax ñuy jàng alxuraan di jàng hadis di tege ciw yoon ñi nga xamee ne dañu ma yaakaar te juddooguñu bind na ay téere yàpp waccal leen fa buñ ko gisee tegu ciw yoon nee na bu ma ko waxee suñu borom lan ma ca tegal mooy udxulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna dugal nga dugg àjjana yàgg sañ njaboot daan ne azwajukum googu mooy ñi ma tollanti woon ci jëf ndigalal sa borom yi ak bàyyi tere mi daan ne bu boobaa de ku ñu fa téye la fa téye yaa ko jëf waaye ahmadu mi jëfu ko loolu nag lañ ca mën a déggee mooy kon Serigne Touba wàccoon ak ñun waaye ñun ñoo wàccoogut ak Serigne Touba kon nag ñoo ngi tubaat bu baax a baax ci ñàkk a nosug waxtaan wi lu ci dëng rek ñoo xam ne nit ku dëng moo ko dëngal waaye lu ci jubit ñoo xam ne nit ku jub muy Serigne Touba moo ko jubal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban